leneen la parce que Bassirou Diomaye Faye bi mooy première sortie nekkagul gouvernement joxaguñ ko ay lengeem defagul passation de service dem muy première sortie bi muy gisee génn pour jàkkaarloo askan wi malgré ku nekk xam na ni président boo xasee ba toog am na sa lu bëree bëri yoratoo ko muy sa solu sa doxin sa waxin lépp looy dem am na ñoo xam ne ñoo lay encadré ci côté boobu donc dem première sortie ma la ma gis ni Sénégal yi dafa am benn polémique te man li ma ci gën a naqari ci wax ji mooy sunu bu ñu tubaab yi gisee mais on s'en fout des tubaab lan mooy suñu yoon ci ñoom ñun falu ñu Diomaye Faye pour mu nekk playboy falu ñu ko pour muy développer ma nekkee non non ñun Sénégal dafa am foo xam dañ fa jël solo teg ko fa malgré nit day sol lu correct parce que loolu dafa am solo mais li mu sol dafa amul défaut bu ñuy corriger gis nañu daal amul défaut bu ñu amee ku ñu war a corriger wala ku ñu war a dal ci kaw mooy waa RTS. waa RTS lu tax. Macky Sall mooy président d'accord mandaam jeexagul le 2 lay dem mais président Diomaye Faye mii moom mooy président Sénégal pour le moment. non nekkagu ko ba le 25. passation de service la ñuy xaar. pour ñu jébbal koy lengeen. mais sortie bi Diomaye def démb. RTS ñoo ko waroon lancer. parce que mooy télé Sénégal. ku doon am signal démb ci RTS nga ko war a amee. ak ku mën di doon nag soit que 2S TFM ku mën di doon. en plus moom beneen faay mooy lu toll ni président Sénégal. di def première sortem jàkkaarloo askanam ñu koy cadré par téléphone. mu mel ni te ñu am télévision nationale. image yi tamit mu mel ni image yooyu tamit. image téléphone la image téléphone la te ñu am télévision nationale. ki nga xam ne kii yow maanaam télé bi. jamono ji Macky Sall ak ñun ñoo ci yem. dañu saboté image daal waxuma Macky Sall ak Diomaye Faye Macky Sall ak ñun ñoo yem ci RTS. RTS mooy télévision première scène nationale. moom moo waroon a démb discours bi moo ko waroon def en direct ku jël signal jël ci moom. pourtant Macky Sall ba dee discours ci ñoom lañ koy jël. te démb moment bi Diomaye war a def discours Macky Sall mu ngi inauguré benn garage. xam nga jam ñaajo la xam nga Dakar mais mu ngi ci inauguration boobu noonu image yooyu la waa RTS jële woon. mu mel ni loolu tamit am na benn waay yoo xamante ne am na njàngat bu mu ci def moom tamit dafa xëy tey réseau yëpp daal di ko dugg di ko challengeaat ñu xool élément bi te ñëwaat xol bi jeex na trop ci li nga xam ne mooy image yi. doy na waar ne ko doy na waar gars yi daal tey dañoo xëy daal di. xam nga RTS dañ koy politique te télé buy politique. RTS te scène nationale la. war naa am droit. am jafe-jafe dem. ñu jox ma temps d'antenne ma wax li mu bëgg a wax. concernant Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moom mooy président Sénégal ku mu neex ak ku mu naqari moom la fi yàlla teg. nañ ko nangu. bu dee def discours première sortem RTS ñoo war a déplacé wu. dañu saboté image yi daal déplacé wu xam nga lu mu laa wax tout à l'heure téléphone la doon cadré. du yoon te ci biir téléphone bi problème de réseau dafay feeñ moo waral ngay gis image bi daw. beneen bi ci def li ñu corrigé mooy. Diomaye xoolul nit ñi loolu kersa la. nit maanaam yow sa premier jour ngay def plateau par rapport ak sa ay plateau yi bi bokkul. peut-être Diomaye mu ngi soor a toog ful bu toll ne tiim ko. mu ngi soor a toog ful bu toll ne war a waxtaan ak ñoom. xam naa ni après sax loolu dina am ñoom dañ ciy liggéey ñu yor côté solom ak côté comportement. loolu président yëpp lañ koy defal. mais moom defagul passation de service. nekkagul président ba pare ñu bàyyi ci xel aussi campagne yi aussi dafa xawoon sonn aussi campagne yi. muy génn loolu tamit dafay feeñ ci kanamam. mais solu président ay signe de fatigue. solu président Diomaye Faye bi buñ ko dee critiqué xanaa gis ñu Macky Sall 2012. xanaa gis ñu Abdoulaye Wade xanaa gis ñu Senghor gis ñu Abdou Diouf. gis nga nit ki nekk président bokkut ak nit ki nekkagul président. voté nañ ko Sénégal yi tabb nañ ko moom lañ tàmm mu jiite leen. mais am na ci yoo xamante ne y a des manquements yoo xam ne ci biir gouvernement am lañ koy corriger. muy ci côté habillement beeg doxalin beeg waxin beeg ak naka nga war a waxee ci kaw scène beeg yooyu yëpp dañ koy corriger ñun dañu def ay formation pour toog ci télé yi di wax. mais est-ce que moom am na temps boobu est-ce que amagul na loolu. mais communication discours am lépp ok. mais li ma mooy. déplacement de Sénégal yi am ci kaw wala resewul ci caméra am dafa waroon xool caméra am karawaatam dafa daw loolu nit ku waaye di moo koy def nit ku waaye di mooy xool sikku nit. te nit nag damaa bëgg nit ku mat nit doo waaye di nit da ngay mat. nit da ngay wormaal nit. mais ay tubaab yi buñ ko gisee tubaab yi ñoom ni ñuy soloo ñu dañ ñoo concerné ñoom ni ñuy doxal seen réew dañoo ñor Diomaye faluñu ko pour muy sol lu rafet dañ ko fal ngir mu tabax Sénégal. buñ la tabaxloo Sénégal nag malgré solo ci la bokk waaye du première bi yitte ji mooy la mu wax démb mooy
dinaa defar Sénégal ànd kook Sénégal lay fi ma koy commencé mooy ñuy tabax jàmm ci réew mi te jàmm jooju ñëpp xam nañ ko soxla jàmm ji ci topp mooy ñu fexe ba ndaw ñi amum xëy justice ñu bàyyi ko mu indépendant ñun loolu la ñu soxla te loolu la ñu wax mais kandaa la mu sol ñun loolu ñoruñu bu ko